jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi di fi teewloo xibaar. Matar Sène nekk membre ca bureau politique national bu PASTEF nekk itam coordonnateur communal bu PASTEF Diourbel daal dinay rek àddu ci mbir mi mu wax ni nag. lépp loo xam ni dëgg rek lalu ko nañu xam ni loolee du dem fenn du yàgg ndax Ousmane Sonko daal dina koy wax moom ci ay kàddoom mu ni nag dossier bi kenn du ko ci mës a jàpp loolu rek la doon wax ginnaaw nag ab patiral bi nga xam ni njiitu réew mi Macky Sall def na ko ci événement yi fi weesu ak itam ci verdict bi nga xam ni daaneel nañ ko ci benn fan ci weeru juillet atum 2023 mu mel ni mbir moomee nag seen kaw la këpp ginnaaw nag la ñu fësal ci ay vidéo ak ñi nga xam ni rek dañoo nekkoon ci biir ñi nga xam ne ñoom ñooy aar suñu kaaraange réew mile te kenn xamul fa la ñu jugee liggéey boobee ñu doon ko amal te ñu ñaawal ko bu baax a baax ginnaaw gi moom avocat baylay Ousmane Sonko di Juan Branco yëkkati na ci ay kàddu. mu ni jëwriñ bi ñu dénk kaaraange réew mi itam moom ginnaaw ba mu indee ay explication yoo xam ni sax doyul kenn jëm ci gouvernement bi boroom xam-xam bi itam moom xam-xamam màcc ci wàllu communication yëkkati na ay kàddu ca nam ko gisee ak nam ko waxee mu ni kon li tax nag ñuy weexal mbir mi wala ñu koy setal loolu du yomb dara ndax lu ëpp ca ñoom rek ay dëgg la wala ay wax la yoo xam ni teguwul fenn nag ci état bi ñoom ñoo jël seen ay wax rek defaraat ko te loolee yépp day tax discours bu ñu mënti joxe nit ñi duñ ko gëm discours bu ñu mënti itam fësal nit ñi duñ ko gëm ca noone mu jàpp ni kon wàllu éloquence maanaam na la ñuy waxee ak itam li ñuy wax ñu teg ko fu leer naan ñi war naa mën a am ndax gis nañu avocat bi lee di jëwriñ bi nga xam ne rek moom moo yore wàllu affaire étrangère moom itam yëkkati woon nag di wax ci mbir moomee ak lu mu mënti demee rek ñoom ña ngay joxe rendez-vous rek jëm ci wàllu riposte maanaam bañ li nga xam ni moom la ñuy doxee ndax jàpp nañu ay menaces rek la pouvoir bi bëgg teg ci kaw opposition bi te loolee duñ ko nangu ndax neewoon nañu sax dañuy rek daal di topp mbir mi ba foofee di CPI di Cour pénale internationale.